Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh mbokk yi xamni yene ngi ni setan fi sen television Sayed TV di len beugé bu baax waye timit di nuyu kep ko xamanteni yaangi tok sa kanamu télé di nu setan ci sen émission li ci rew mi comme nun koy défé sa su nek chaque alarbu nak bu tégué nak 17 minutes 17h nak 5 rek ñu dal di tok ngir waxtaan ak yeen ci lepp lo xamanteni askan bi ñi ngi koy dund fi ci bi rew mi tay nak ñu dal di déllu ci wat di sante rek borom bi subhanahu wa ta'ala gannaaw bu mu nu maye nak katan bu nu ñewate fi ngir mëna tok ngir waxtaan ak yeen tay ñu dal di leen indi leneen lo xamanteni lu bess rek comme la fois passée bi ngeen gis nak bu nu génné nak ci fête indépendance bi tay ñu dikkat rek ngir waxtaané ci waluma nap gi comme nu ko défé won bé yoon tel ki invité won fi nak ki di Abdul Karim Dieye mom nak gannaaw bu mu ñew fi ngir ñu dal di waxtaan lepp lo xamni da fay jëm ci seen liggéey waye téréwul timit ñu dal di continuer waxtaan bobu rek tay ñu dal di téwal ki di Issa Diop xamni nak mom moy président des coopératives des filets tournants ak ki di Abdul Aziz Dieye mom timit nek membre de la fédération nationale ñom ñaar tay ñu téwul nañ fi demon nañu nak fele ci geej ngir ñu dal di indi ay éléments waye nak dañu defon émission bo xamanteni nak mujjul bax ñi ci jéggelu bu bax waye téréwul nak ñu dal di indi ay éléments yo xamanteni dinañ ko mëna tek ngir ngeen xol nak képp ko xamanteni ci geej bi lay liggéey nak jambar bu nu andal bi waye timit cion bi nga xamanteni mom la ñuy dund nak ci seen walu métier bi kon nak duma def lu jox nak suñu invité ñu dal di nuyo ba laata ñuy gëna dugg ci waxtaan bi kon dila wax Issa salam alaykum bismillahirrahmanirrahim assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ma ngay commencé nuyo bi di len nuyo yow Fatima di nuyo sama mbokk Abdou Aziz Dieye mi mandal di mburu di nuyo mbokk Sayel TV ñop di nuyo toute la Mauritanie di len féliciter si fête indépendance bi nga xamni bi mom lañu genn wa assalamu alaykum wa rahmatullahi jere nga jeuf kon nak ñun ñi nak ci sunu droite ki di Abdul Aziz Dieye mom timi nek membre de la Fédération Nationale du Pêche Abdul Aziz salam alaykum wa alaykum salam Fatima ñoo ngi leen di fay si fay bi lay fay di jaar lay suñu nuyo si mbokki téléspectateurs yi sétan émission bi yop di leen ndokkel si 55e anniversaire bi nga xamni si nañ joggé barke dem di si ndokkel bép Mauritanien ak Mauritanienne di ñaan yalla émission bi mu am dégg ak top yalla ko yalla defal assalamu alaykum amin jere nga jëf Abdul Aziz kon dañuy dugg ci waxtaan bi rek dañuy dugg tuuti ci waxtaan bi ñu dogam indil téléspectateurs yi éléments yi xamni mum na la jëlé geej ñu bëgg rek yow Issa en tant que président coopérative des filets tournants ñu bëgg rek nga ñëwul nu tuuti ci walum nap la moy ciosanu nap waaw Fatima ciosanu nap la nga ma laaj ba am solo lo xamni bi dana ci jëm sama kem katan fo tontu la ci tontu bo xamni bi bëgg na téléspectateur yëpp njëriñu ci damay wax rek ndax nap buñ ko dé wax xeyna commencé wul ci Mauritanie Mauritanie man ni après indépendance les nit ñi commencé di dugg ci bu mané Mauritanie ça veut dire ñun jaabu ñun ci nap lañu juddoo si nap lañ juddo si lañu maggé si lañu fekk señu mami si lañu fekk señu mamadi mais bu fekké ma waxé ni Mauritanie moy nap ma ngi dugg ci bir Nouakchott après l'indépendance mais man ma ngi commencé si ñun fiñu commencé moy ñun man par exemple ñun seul dëkk bi dëkkon xalé bu fa nek chaque vacances ñaari métier nga amone muy nap gi ak bay bi mais li ëpp ci ñun ci napp gi lañu daan concentré wu ça veut dire depuis 1950 bi nga xamni c'est l'école ubbi chaque vacances
bu vacances da ngay napi wala nga baye mais ci bir napagi alhamdullilah rabbil alamin yeesa dañuy nap mais presque amuñu marché buñu ko exploiter même ñu commencé nonu gëm sunu bop aussi xamni ki métier avenir la ndax mom lañ sunu mami mom lañ ñu jangal mom lañ ñu nandale ñu gëm ko bu baax aussi top ka di dem ndax xeyna waxtan bi comme dafa xat man lo dugg ci détail yu bare bare mais dina la ko teunk teunkal bo xamni bi xeyna kep ko xamni bi yaangi sétane da ci jëlé tuti ndariñ muy biñu démé commencé ci galu wir digiti di terre bu ñëw sunu yaay gej wala ñu séli bu ñu dé ba xamni bi gej nañ wala séli ñu yobbu ko ndar jaay bu ñu dé ñëw séli dañ jindalé ci ébi séli dañ jindalé dowlin yi parce que ci moment bobu ñago dafa enclavé wu de trop presque séñu rafitaillement li ci ëpp ñu ngi daan jëlé bolu ndar mais ñu continuer ci lolu ñu continuer le bay vers les années 1969 ah nous avons commencé di dugg ci nap mais ci moment bo aussi da ngay nap bo ñëwé da ngay fab saku nga di marché jaay bo jaay ba par li ci dess nga defay nap nga jox ak gejjakat ñu gejj ñuy dem bay les années 78 ah mu commencé am évolution mais ci gatal évolution on nap bi deug magi commencé jamane bi nga xane bi filatuna duguna mauritien bi filatuna dugue encore ci moment bobu ñi ko commencé japp ya boy di japp pune di japp dem mais presque buñ ko jappé dekk bi da fay lek limu mën lek rek li ci dess après dañ koy gejj wala ñuy exporter Sénégal mais dañu dem bari ka gassal ay kan dika sul ñi ci dem di ci dem si yalla def nak si moment bobu mu am nak ay nit ñu xereñ ñu commencé di xalat ni a li ñuy def dal li sepp vraiment yaqal te yaq gëwuma ni bare na ñariñ du développer rew te nun nit gi fepp fu nga xani bi fa nga nek difa yëngatu war nga def ben participation massive bo xani rew ñi dañ ci gis bopam yow dañ ci gis sa bop pour mu jëriñ askan bi yop ñu commencé dina xalat bi su xalaté ñu commencé def ay commission bay gal gu dem tay bu suba do dem bo di mer sey no ngi def commission di guiné suivant la demande du marché ñu ci dem di ci dem ci mama bobu ne c'était très difficile pourquoi parce que même état bi comprendre won ñun sen objectif sen objectif mo ron ñun na rafitay dekk bi di ci jarignu mais bañ yaq ndax xamna li passé won yaqala ñuy dem di dem bay vers les années 2009-2010 ah fofu nak mu am ben phénomène bu am dole bu am mana bu commencé dugg muy ben phénomène moka ndax fi deug ya boy moy premier jëru Mauritien waye est ce que yeen depuis bobu ba légui comme par exemple depuis bu nu amé ñun suñu fête indépendance depuis bu nu momé suñu bop ba tay ji ci anniversaire bi ñu jogé nek 55e anniversaire indépendance réew mi est ce que gis ngeen est ce que amna yokouté est ce que mën nañ wax ni nap gi avancé na ah wa fatima avancé na ndax man sama début nap na lu yagg Sénégal sa di ñoo jitu won ci nap bu baax mais deug avec sa administration jitu ñu Sénégal lu bare tout dernièrement mo ci yakar na ni bu mo ko fatawul c'est année 2011 amna suñu mbokk napaka yu jégué ba Dakar ñeu di xol ci ñun ban organisation lañu mëna organiser bay mëna am avancement bu gaaw bi fatima jeure nga jëf Issa lolu yakar na nek na lo xamni lu am solo la kon nak Issa gannaaw bi nga waxé nak ci avancement wu nap gi kon nak ni dem xoli suñu premier élément bi nga xamni mum la ñu indil téléspectateurs yi ba laté ñuy ñëw ci Aziz ndax dem nañu gis na ni mol yi ay jambar lañu comme niñ ko waxé wa Ndiago tacci nga lama wa Ndiago xamni ñom ci nap nañ leen xam ñu nek ñu jambar di liggéey bu am solo bi kon nak dini dem and ak wa régie sétane premier élément bobu dal di delu ci wat waxtanat lepp lo xamanteni da fay jëm ci walum nap gi kon nak ñu and ak sa dir
bigé kumba fal borom faragati jangam bien daba ma day dayo digal ba jambori gel kom jambori gel kom digalo wa président Diop limu wax dafa am solo trop la pirogue l'embarcation dafa nek une entreprise bo xamni dafa am solo trop c'est l'une des rares entreprises ya xamni dafa am croissance diffuse moy lan croissance bo xamni ñepp ci jariñu ki dem geej l'état en premier lieu ñi yanu ñi jaay ci marché même ñi jaay biscuit ak ay méchou ci beuru geej gi dañu ci gis sen bop donc la pirogue l'embarcation est une entreprise bo xamni non seulement dañu war yombal nek na mais dañu ko war encourager aussi parce que c'est des experts ben ñaar ils prennent leur argent pour créer ben entreprise personnelle Mauritanie de force war profiter moy lan moy que ni le pays est bien classé si dernier classement bi ñu def pour le doing business manna def ay affaire fi ci Mauritanie donc si kaw lolu war nañu yombal inscription ak immatriculation ak création d'une entreprise unipersonnelle mo xam galu geti le wala galu mbal ensuite bu ñu né la pêche notamment la pêche traditionnelle dafa bok ci 40% ye xamni ay devise daf kay dugg ci fi ci Mauritanie activité pêche bobu daf kay yanu bok ci 18% ye xamni alalu doomu rewmi bu nek 18% yi pêche bi mo kay indi ñoñu war nañu profiter sur le guichet unique mais l'état l'a créé il faut que ñu impliquer ci en premier lieu wala parmi en tout cas les entreprises les plus importantes les embarcations la pêche traditionnelle comme ni ngeen gisee element bobu rek ñuy jaajeufal koku le di docteur Tow Moussa ci element bi kon nak ñu ñew ci yow Abdul Aziz Dieye rek nga nek membre de la bureau de fédération nationale ñu ñew rek ci entreprise ak embarcation comme nako docteur waxe legui jeureuf Fatima nga sawar di ci wax lool ndax ci li lay dund man comme niko docteur waxe balama yexsi ci lool sax dama bëggoon ñu sànni ñaari kaddu si ELMA naa xam ni dafa jaar léegi te amaa na ñu nga xam ni ñoo ngi seetaan Sahel comprendre ñu ko ndax it da nga si wane jàmbaar yow sa bopp mooy teel jog ñëw fekk mool yi nu ñu xëyee dem di wuti te di nag lu jafe ndax it ñoo ngi wane benn ku taal di jaaroo mu nga xam ni yaakaaram yëpp mooy si géej gi la ko def bay jamono bi nga xam ni xëy na keneen am na ñu bare ñu nga xam ne jooguñu seen lal moom mu ngi toog si géej gi seddaay bi da nga jàpp mënul dem nit bi mënul dem fenn ndax njabootam mu toog di jaarow te ñooñu nag ay téeméer lañu ñu nga xam ñu nekk si géej gi yaakaar ñu lul si géej gi même fa ngay ay mool yuy tëmb comme ni nga ko waxee wane ci élément bi loolu daan si ñëw sa kanamee façon comme ni ko docteur waxee ndax docteur la rek waaye dama naan sañu capitaine gaal la ndax it gëti na sa ba gëti jafe maasàllaa te dégg naa itam moromam yi ku mel njàg saat naan ma mënoon a jàpp jën trop ala kulli xaalin li ma si bëgg wax si entreprise bi mooy mool moom comme ni président Diow waxee dafa am fu mu cosaanoo mooy dafa cosaanoo si kër maanaam jamono gaal kër moo koy moom ay famille ñu bokk nday wala ñu bokk bàyyi ñooy moom kër gi góor gi mooy moom gaal gi dèjà kon idée entreprise teel na ñëw rek di ne yéen actionnaire ngeen rek mais góor gi moom gaal gi mooy actionnaire majoritaire bi ñu kon waa kër gi ñëpp ñoo bokk entreprise bi nga xam ne mooy gaal gi muy entreprise familiale mun cosaanoo nag ci gaal bu ndaw damay wax farataal wax ne bu ndaw bi moo jur bu mag bi maanaam gaal bu ndaw gi moo jur gaal gu mag gi daan si dem ci kanam daan si agsi si kanam mais gaal gu ndaw googu moo ne bi nga xam ñeenti nit juróom nit lay def moom nga gis nii mais nag juróom nit ñooñu nga xam ne tey yaa ngi jàkkaarloo ñoom ñuy xëy suba di tëmb lu mu gàtt ñett ñi am nañu kër mais am nañu yeneen juróom benn yi nga xam ni ñoo koy teeru ñoo koy jaay bu amee jën ñoo leen di àndal di liggéey si gaal gi
donc kok moy entreprise bu ndaw bi entreprise mag bi nak moy mal tourna moy sen tournante bom nga xamni entreprise bi nga xam day compté 30, 60, 80, 90 emplois ben embarcation bu nek ñi nga xamni tay yaakar nañ ci disu dund nek 60 ak 90 emplois lunu mel nak dafa lacc encadrement mais nak ñom machallah amna bu jik mol yi non ki dan gérer d'une manière informelle à leur manière waye légui nak dafa lacc gestion ndax ko ci nek tay ñi gérer gal yi ñi dañu jang ñi ku jang ci france jang arab ba nga xamni dang ko gérer comme une entreprise amna ñu nak ay jafé jafé yi nga xamni entreprise bu ne dang ka am té sëñu jafé jafé yi ëpp moy assistance bi nga xamni sëñu gouvernement war ñu ko assister pour développer sëñu entreprise yoy sëñu gouvernement bobu wax dëgg yalla yëguñu sëñu yëguñu ni ma ngi ñuy pousser pour ñu développer malgré que loolu ñun ñoo ngi résister pour jëm développer entreprise bu ñu mel dëgg la Aziza comme ni nga ko waxé légui waye est ce que Aziz ci bi élément bi fu ñuy gisé ñoo ñu xamné bu ñuy wajje tëmb ci gëj gi amna ño xamni dañuy japp gal gi dang leen di gis da nga yaakar ñi ngi daanu fekk na ñom daanu dañuy tepp xam nga lolu jambar wessuul lolu am courage wessuul lolu ndax boy dem ba nit ñi yaakar ya ngi daanu yow nga tepp nga juk ci kaw dal di dugg ci gal bi waaw fadde bama yaakar ni buñ de wax jambar mo rega tax ta ñom dañ kay bako sax bay jamono su ne kep ku jambaru rek do ma nek mol dana am ñuko tambali ben fan ñaar daw dem ci neni ñoo ngi naan formé len ñaat nit lañ ci formé président Diop mi il est témoin formé na ay mortel yu bari mi ne def métier bu nga am bu laaj yoy ngay laaj ñew ay technique la gis nga ki def prévision du ñew jël garom rek yew rek dal di ñew samp fikiram dafa am fu muy jaar ñoo ñit dañu am ay formation nga xamni dañ leen ko formé jangal leen si ay pratique ak théorie ba nga xamni li yef machallah xeyna leni way nak ni ngi koy gisi itam non lay bari accident non lay bari accident pour dire rek demb rek amna xalé bu ci def accident ba ñu dañu dagga loxo bi demb c'est la dire que ñu accident yi dotul sax par ben far par ñaar mais chaque jour ni ngi koy gisi ak jafé jafé bi nga ci remarquer lolu moy li nga xamni dañu manquer infrastructure bu fekkone ni infrastructure yu ñu xamni war am am nañu ko bu fekkone am nañu ben quai de débarquement bu ngay xamni li dana ñak lu bari dana gën yomb demb ak dikki bi dana gën yomb malheureusement infrastructure de base yoy nga xamni tay ci lañu wa taxaw pour liggéey agal suñu liggéey fa war ag lolu moñu manké deug la Aziz ni nga wax ma ñew ci de sen président ba tay coopérative des filets tourna Issa Diop ci walum légui Aziz amna fu mu waxé légui mu ni amna ño xamné yow ya leen di formé est ce que formation lu jëm ci walum mol yene jël ay mol di leen formel sen mbop wala état daf ci am participation bo xamné daf ko ci def ngir ñu mëne formel ay nit yu liggéey ak yeen waaw xam nga Fatima commencé c'est sama commencement wax wala sama bi wax amna luma la waxone moy nit gu ne war na am participation bu mu defal et payer bu mu defal etat am moy man depuis 1989 ci moment bobu man ma ngi nekkon noir bi ci yakar na ni bu fekke jamono bi may wax amna samay mol yi nga xal bi man ma len form ñu ngi sétane dañu xamni limay wax deug la té même bu féké ñoy sétane ñu dañ am ñeneen ñi sétane ño xam dañ wax leen sen capitaine do na wax bon man depuis 1989 manuma la wax ñaata nit la formé ba actuellement ñu nekk capitaine ba fi mu toll ni tembé ay borom gal yu bare lañ parce que lool aussi muy comme ni mako xone sama croissance wax muy nun wañi nun wa am jago nun mo lañ té dañu am amuru métier bi ndax xam nga métier ñaar la ki nga xam dafa ñëw di wut ci xaaliss bokku la ki nga xam dafa am amuru métier bi ki nga xam dafa am amuru métier bi fu mu tedd limu xalaat yëpp mooy lu avancer métier bi sa avancement wu métier bokk na si avancer c' est réew ba nga xam ne bii loolu ñun si loolu si lañu yare si lañu juddoo si lañu màggee bon danaa yokk tuuti rek si muy comme ni nga waxe won si gal gi bi muy teumb heureusement da nga fekk mu nek bis bo xamni geejgi dafa rafet
mais insécurité bi manu ñu la wax manu ñu la ko wax pour ñu expliquer le insécurité bi nga xane bi mo am ci geej bi ben nit man lako expliquer fi lumay xayna yow nga baye bay bis bo xane bi geej bi amna doole touti nga ñew nga tok fa sa caméra di filmer moy insécurité ci gal ni ñi démé insécurité ci gal ni ñi delu sé insécurité benen insécurité bu gëna graw moy ñi nga xane bi xayna sen métier moy ñew pour fap arracher say bien donc si walu insécurité bobu ñoñe ñaan bu fekente ni bi ñi nga xane bi ño war djublu ci li mu dañ ñu ni sétane ñi def sen kem katane pour ñu dimbali ñu bay li ñu jël ka fi ndax bokkale si lu retarder pourquoi mo wax retardement xam nga gal bobu yank gis ma ngi bes sax ma ngi dem amul ben problème mais bo togué d'ici 3 4 mois 5 mois nga ñeu xolal da nga nan ki du gal gi ma ci son muy tam pourquoi muy bar bi ni muy dem ak ci jallu ci c'est très difficile bokkale si li nga xane bi mo ñu retarder ñun molu fi la tourna tay ni mu retarder ñun molu fi la tourna non le retarder lay molu borom gal yu lay donc ci walu bobu dal kuñ ci mën jappalé bëgg ñu ñuy jappalé ci té jappalé bi wutu ñu ko ci kenn ci état bi dong lañ koy lañ ko wuti deug la deug la Issa ñu ñëw ci Aziz ba tay rek sen président lu mu wax légui dugg na ci walum fu ñu waxé walum sécurité yow nan nga mëna teunké sécurité ci walum métier bi xamni mo ngeen di def ndax té lélé ñu dégg ñu ni geej gi amul sécurité sécurité bobu nan nga ko mëna sécurité mom buma ko don wax ci geej gi dama ko wax ci ñet sécurité ñet ordre la ben bi moy sécurité en haute mer manam suñu gal yi fiñu len ser ñu fay fanan dafa yënd ñaaral sécurité bi moy teumba ak terre bi nga xamni gal yi ñong ki def moy pour ñi nga xamni ñong sétane sayel bu mo né teumba ak terre moy demb bi ak delusi bi lool moy teumba ak terre ñettelu sécurité bi moy débarquement produit bi sécurité produit bi nga xamni tay jambari gor yoy wuti nañ ko ba ñew ñu war leen accompagner pour sécuriser te mo ci gën yom mo ci war gën yom ben sécurité bi en haute mer moy ñu dañu jël suñu ay alal gal bu nek limuy jax ay millions la ñu tek ka fu ngay xam ni at mu nek gal dañ tak borom diko xol taxaw ci kaw diko xol muy tak bay jeex wala nga gis ni ay jamba ñuy jël teumba dem fekki gal gi fofu jib ko fay avec leur moyen protection civile day taxaw ci kaw bo waxe ñu amuñu moyen kon nangam million yoyu bu nekké fofu te amuñu sécurité ñun bo gisé mol yi ñi ci ñaa xamni ñoo matériel yi te mënaan seen ñalaw du doy ndax te heure bu nekk dañuy yex teud ndax dañu tel yew ndax sété ay million yi nga xam tay moy seen sutura te itam teguñu ko fenn lu yalla nañ ko denk ñaaral sécurité bi modi sécurité bi si bundé dem ak delusi lolu mom lima waxon légui rek moko man fac moy quai de débarquement lu jafé la nak si mol ndax it du mol bu nek moko man comme ni président waxon légui amna ñu def nañu formation mom am nga Lourey Fatime am dalal ku melna président Diop ndax it c'est pas lui jeter des fleurs mais bokk na tay si mol yi nga xamni tay dañ leen di ndamo ci morceni sur tous les plans ñi may wax ñi nga xamni tay mo lañu di sétane émission bi xamnañ lolu kon fierté la pour mortir yow ñu am mol bu melni mom wax na la formation bi mu jaar bala ma delu sécurité bi mais nous au niveau de la fédération formé nañu ay centaines wala milliers de mauritaniens yu nga xamni dañu ñëw and ak en collaboration avec ancien PDPAS ñu défal une formation avec en collaboration avec coopérative des saint tournantes ñu jangal leen mol ba jox leen ay attestation ay mauritaniens lambda jangal len mol ba jox len attestation te yene koy defar sen nun no len jangal en collaboration ak PDPAS yobul len ci bir geej defal len pratique defal len tout ce qu'il faut bay jox len sen lidia sa way nak mol dafa am numu lambol jambar bobu ndax mi ngi ci ñoo ñuko jangal point d'interrogation sécurité troisième sécurité biñuy wax modi sécurité département ndax it koku mo kenn dako netal kenn moy phase bi nga xamni moy andi sa alal ndax it marché bo fa jaaron gis ben cruise wad wala ben patu dal te ñu xam na ni ñaari pat rek mo man mo nga da ngay sol ñaar pour mo am ci ndariñ waye ben patu dal bok ci non ci ben table police nga yënd fa ngay fanan ñun dañuy jël suñu alal
bu jël ay millions nga taxaw ni di ko jël ko ci tiyé ci loxom ñi nga xamni ñoy liggé ñom policier yi nga xamni tay ño fa nek war amé karangé mool yi yeen ñaar lañu jappando bay yeen ñaar lañu jappando yebbu police ñeneen tok leen fi yeen ñaar wa yow mi am sa alal ñukay jël ñu jël la yobbu la wa la sa gannaaw ko ba sécuriser bu la jé tégg sa police nga tok fa la sa kat la sa la nga bayyi sa gannaaw kanaka sécuriser kenn ku ko bëgg sécuriser ñu bu ko benen xalé laalé ñu bolé wal leen indi kon dafa melni amna fay tollu da nga ragal sax laal ki ngay xamni mom mo lay sacc tek ci sa beut dotuma ko waxe benen tour mais dama ni dotu sacc mais daan la ndax sacc da lay bet mais li da ngay jakarlo mom ñukay jël do ci man dara te pourtant police ya ngi taxaw ñepp ngi taxaw fi ci pop nak li ñu ñaan ni wax deug yalla yagne nañu police yi suñu xarit lañu way xamna ni sécurité bi ñu laaj ak bi liggéey bi laaj manu ñuko assurer bo leen waxe ñu la ñent police la wala ñaar lañu ana diw ma nga fa wala diw auto ba ñewul wala manuma ko yobul li nan dimbali andi nañu gendarmerie ndax te no di bu balé man yagna fa don na fa def mol mais gis nañu sécurité bi bu mu dé ba jaxal buñ ko andi gendarmerie ban fa andi gendarmerie du yit dama xé police mais dama xamni rek wax deug yalla ban fa andi gendarmerie señu rangogn ferna señu aji fajuna ñongi ñaan pop gouvernement mortenier ñu bayyi xel ci lool mais sécurité bi wax deug yalla Fatima képp ku ci dimbali mol yi fiñ tollu ni dimbali nga leen si lu nga xamni amuy ton fu nga joy deug na Issa Aziz li nga wax legi Issa ma ñewat ci yow ba tay comme Aziz amna fu mu waxe mu ni nga am sa alal nga bayyi ka sa xel du dal ndax fo tollu da ngay xalaat yow li nga bayyi ci geej li nan la men budé kenn yobbu ko wala yaqul yeen tay ji kenn ko amon ci yeen gal mu bayyi ka mu dem ci biir geej bi mu teumba comme ni ngeen di ko waxe dem ngir indi len yalla def dogalom gal bi lak ci biir geej bi wala ngelaw bi dam ka yeen bu boba yeen fofu est ce am ngeen moyen yo xamanteni di ngeen meuna genné gal gi pour ngeen defrat ko wala perte ngeen bobu gal Fatima li ci ëpp dang kay perte tout dernièrement xeyna ma ngi toll ci ay 4 wala 5 mois amna sene ben mbok galu mbok bo xamni bi boru 5 heures du matin le tak bon avant ni ñew pour walu ko bi mu téré sa attention du gal bi kessé galbe ma nga non 4-3 machines avec mbalmi ça veut dire luma 16 wala 17 millions mo yakku bis bobu donc koku moy gal yi tak mais bis bu ngelawé amul ben at bo xal bi du da wagnii luma 4 wala 5 filatona yo xam dañuy dig li len di digal moy lan ngelaw bi barna galu banta lañu amuñu fuñu ses bon ñi dem bay lang bi digal len bu len lang bi digale lañuy def bu ngal bi yagge tuti da fay damat donc muy comme niko Aziz waxe rek fofu muy tant que amuñu kede débarquement señu problème bi du fadu tayit niñu wara développer niñu wara développer and ci développement wu señu rew duñu ko man ndax filatna ñu bari ñu sey reere ngir effectivement liggey la mais liggey bo xani chaque année tu es en déficit chaque année tu es en déficit pourquoi tu es en déficit ya nga liggey ya nga gagne xaliss mais liggey dépenser mo upp li ngay gagne donc fofu kay nga fi genn tan lolou yeb liké andi moy manque de quai de débarquement donc si wala wo tant que amuñu quai de débarquement sécurité biñu war am nun humainement duñu kam sécurité biñu war am ci matériel duñu kam sécurité bi nga am bi nga xamni mom lañu war am si ñi and ak gal gi di liggéey ak ñom duñu kam tout dernièrement comme ni ko Aziz waxe demba ñaari gar ñu def ben contact bu ndaw ben xalé bi gañu bay loxom finalement dañ ko mujjé dag moy rek insécurité totale bi nga xamni bi mom lañu joy bo ba légui té no ngay ñaan comme ni ma koy xon sank état bi lepp lu nga xamni bi mën nañ ko dimbalé ci walu insécurité bobu si ni mu gëna gaawé nak mu dimbali ñu ci
Aziz, comme mom num ko waxe legui ci walum sécurité ñu dimbal len ci nu mu gëna gaawé ndaxte bu ñuy wax jambar rek ken gënul jambar mo li di ju 4h du matin wala 5h du matin ñew ci geej bi ngir am lo xamanteni mom na lu mëna yobul seen njabot lolu yakarna metti na trop kon bo len dem yakarna ba ñaan sécurité rek da ngeen ko wara am ngir seen ligéy gëna jëm ci kanam ci walum jeun bi comme ñu ko waxe lélé nga dégg ñoo ni jeun amna lélé ñu ni jeun amul yeen ban période bi nga xamni mom ngeen di nap ci lay jeun di gëna bari jeun danaka ci lolu xam nga jeun mom bu nek ak période am mom jeun mom bu nek dafa am période bu muy nga xamni ci lay ëpp gën bari ci lay gën ñak mais d'une manière générale fiñu toll dem ci karam touti moy ciawne mi nga xamni ci lay jeun di gën bari manam jeunu mbal tourné day bari modi yaboy bi ak dm mais itam gal yi nga xamni dañuy nap di maré muy gal yi ndaw yoyu te ñuy bayyi xel ci ñom bu baax ñom tam mu nga xamni ñom ñoy exporter ñom dana bon di exportation dougal devise ci pêche bi comme docteur ni waxon sank 40% ak 18% yoyu gal yi ndaw yoyu kenn mënu len ci ñoñu ñom tam heure bi day période yi nga xamni ma sha Allah day am jeun donc japp na ni fi tollu ni day dara du ko bokk na ci jamono bi nga xamni ci la jeun di upp ci nokshot mom ci no xott yeen bo len demé ba xamné am ngeen jeun bi ngeen jël jeun bi gal bi bu téré ngeen waccé jeun bi tek jeun bi ci souf légui ci jaay bi timit ci marché bi fofu nan lay démé fofu est ce que bo len indé jeun yi jaay ba paré bu déssé décide bobu yeen fan ngeen diko def waaw Fatima décide bi effectivement amna temps comme nima la ko waxon sank amna ci problème lol di mëna bay décide bi dañ koy kess ci ka souf bu ñu gédjé liste seen ke dan gas mais comme nima la ko waxe depuis 2009 2010 muy phénomène moka bi ñu ñow fi décide tu jeune amatu fi pourquoi ñu ngi tok di xaar déchet parce que ñun c'est le premier objectif ci moi moy rafetay toute la population mauritanienne ñu lek jeune bu frais ndax bëggu ñu lek jeune congelé bëggu ñu lek jeune bu ñu sel dañu bëgg toute la Mauritanie toute la population mauritanienne de lek jeun mu frais koku no ngi ci def sen kem carte bu lolu passé muy sen usine de congélation day bëgg ñuy am le maximum de jeun pour du congeler parce que congélation bobu comme ni Aziz duggé won légui ci walu devise da fay dimbali établissement ci walu devise bu baaxa baax day dimbali établissement ci walu emploi bon bu lolu passé nak ñu soga andi affaire moka bon moka bi nak nek na lo xamni bi vraiment bëgg nañu état bi encourager len bu baaxa baax pourquoi li fi andi ci emploi man ñu la ko wax direct et indirect moy ñun pourquoi ñu man am courage di tel jog di fajor di jëkënte yaay dég di wut pour sen gali fess di yok sen gali pour ñu gën reuy koku phénomène mukabila deug la bon ba nga xamni bi ci walu li nga ma laaj legi walu jeun mom alhamdullah amatuñu problème jaay bi deug la kon nak li ngay wax legi ci walu jeun bi kon yakarna di ni dem setan deuxième élément bu ñu indi téléspectateurs yi ñu daldi delu ci wat waxtane lu dess ci heure bi ndax dafa melni heure bi lu ci dess sa baretu non yeb kon ñu and ak wa régie ñu daldi setan deuxième élément bi dafa nek lu nga xamanteni man dund na ko depuis ma mol bay bima wacce geej ba legui chaque jour ma ngi gëna multiplier wu ndax ñun premier moy ñun suñu matériel yi nga xamanteni mom lañuy liggéey mu nek ay millions des fois dañ koy def au large dañ koy tek fe au large même bu yaqku ni parfois do man sax def ben action pour dem sauver sa matériel parce que dana tombé lélé geej ji bare vak wala mu tolo tombé ngelaw lu bare ba nga xamanteni ñun ñu la ñuy togué croiser les bras duñu mën dem di sauver ji suñu matériel parfois dana am ay incendie yo xamanteni dernières années yi vraiment lu bare toujours dañuy arriver té itam incendie bu amé ak suñu moyens yu ndaw yi mom lañuy jémé daw dem di tanka ndox di soté ak di fexé ñuy def bay fay parce que pompier encore manul yegg ci gal yi té fiñu nek ni du chaque heure lañu mën déplacer pour dem sa gal benen bi moy mbiru suñu sécurité moy suñu démé ba wuti suñu alal suñu jëm ba ñew
ñew war ko génné suñu faré ak suñu défar suñu matériel yi ak suñu bien yi day gis ñi ñoy xamni à chaque jour ñogi taxaw di xex ak ñun di jël suñu alal parce que satti ñoko dañ cey jël ñu ñukay gis ni di xex ak ñoon té presque dañu dafa mel fop alalu jaamu ci tafas du fi du dara satti dal mom amul ci djiji parce que lo xamanteni ni da ngay taxaw mu jël paga taxaw ni paré pour xex ak yow ay xalé yu touti té autorité ñogi leen di gis mais chaque jour dem nañu fu nek dem nañu fu ñu mën dem ci état bi dem nañ fa pour waxal leen ci affaire de sécurité yi bayyi wuñ ñom ñogi jëm mais jusqu'à maintenant managu ñu trouver solution bo xamanteni dana tax ñun ñu am sécurité ci geej jeun njariñam dafa bare ba nga xamni tok ci ben émission diko wax sax danaka du meuna nek mais liñu ci wax dina wané liñu jëkkon wax ke ni créer une entreprise une embarcation pour dem geej pour jariñ sa rew luñu war yombal ndax limay bëgg wax fo xamni doomu adama amna fa jafé jafé pour am ben kilo yap à 2300 wala 3000 def kay yomb mu am ben yaboy wala ñaar pour indil mom ci bopam ak njabotam les apports en protéines ye xamni mom la soxlo mais d'autres choses aussi la kay wan moy les plats cuisinés yi ñu mën def ci jeun ay ciébu jeun ay boulette ay firir ay domada soupu kanje sans compter les légumes farcis mo xam avocat farci au poisson le mo xam tomate farci au poisson le te yi yep dañu am ndariñ yo xamni c'est extraordinaire mangi commencer ci cerveau par exemple le selenium so démé dans les pays développés da ngay gis ñu développer que def ka ay boîte médicaments yo xamni dañuy coûter excessivement cher te lolu dafa nek directement ci jeun bi donc nga lek ka ay genre fièvre nax yoyu da fay jafé ci yow donc rien que ça c'est très important jeun dafa riche en protéines notamment dafa contenir les acides aminés essentiels yo xamni doomu adama mënu ko liggéey te il en a besoin pour vivre jeun protéine bobu jeun bi daf la kay jox sans problème avec l'avantage sur la viande bo xamni mo gëna woyef viande et c'est moins gras nga gis donc que ni cholestérol bu bon du la sonal nga gis donc que ni lek jeun dafa bax ci xol les maladies cardiovasculaires ak ay acidité yaram nga gis que ni lek jeun ci bopam dafa fess del ak vitamine B12 donc di lek jeun daf lay fagaagalal ben anémie buñuy wax l'anémie de Birmer moy anémie bo xamni manki vitamine B12 mo koy joxe jeun dafa riche ci fer donc boy lek jeun anémie par manque de fer dula baré dal notamment ci xalé yi ak jigen ñi xamni dañu tollu ci am dom jeun dafa baré phosphore phosphore bobu dafa bax ci yax yaxu doomu adama bare vitamine D bobu dafa bax ci doomu adama mais dafa am cuivre am zinc ñoñu c'est des anti-infectieux da ngay gis que ni ay microbes yu bare buñu la dalé duñu la mëna dara ndax jeun bi ngay lek donc li day wone que ni ñi xamni dañu koy wuti di ko diffuser ci réew mi fi ba kuli koro nit yi di ko lek dañu leen war yombal sen nekkin jappalé leen ci bu baax et puis ça permet en tout cas de perdre aussi du poids parce que c'est une protéine non grasse et lolu rien que lolu dafa am importance ci doomu adama ciébu jeun l'OMS da fay recommander 0 0 5 30 manana zéro cholestérol lolu jeun mo la kay garantir parce que la viande la chair de poisson n'est pas grasse manana brewul graisse par rapport ak yap donc zéro cholestérol bu bon zéro tabac lolou lenen la
mais 5 portions ciabuk jeun ngay gis que ni bu ben lujum amul ken duko togg ci kër gi donc boy lek jeun dika lek par exemple à base de ciabu jeun di nga lek nabe di nga lek carotte di nga lek supame di nga lek jeun donc li OMS di recommander tay mol yi indi nañu ko demb saxal ka ci xelu doomu adamay sans que bobu scientifique yi xamaguñu lan mo xew et 30 yi c'est faire du sport gis ngeen sank gaay bi ñuy dem c'est une activité physique intense bo xamni day dem de 7 voire 12 heures de temps dans la journée donc ñi gatché ngala ma ñom buñu taxawé ni dañuy def entreprise dañu leen war taxawu jappalé leen parce que xéet wi yépp ñoo ci gis seen bop je vous remercie jere nga jeuf docteur kon nak ñu daldi yow ci yow isa ndax heure bi lu ci dess baretul nga teunkul nu rek yow nan nga mëna commenter élément bi Fatima élément bi dafa riche élément bi dafa riche ndax nun ay molay yu nappi tayit mol bu nappé bu jaayu rek do bolé gëdu nappi donc ku sétane élément bi da xamni li nga xamni bi moy ñëriñu jëm ak li nga xamni bi mom le docteur wax ci ñëriñu jëm dene tax même bu féké daw lo lek jëm nga de commencé dem li lek jëm donc man pour le moment lola man commenter ci élément bi kon nak ñu bayle aziz mo timito wax xalatam ngeen gën tagato ndax té heure bi dara di sot ci ki done waxa ki jikon di wax sank Moussa Tawla ki nak légui docteur Taw biologiste des hôpitaux mo do wax légui ndax limu do wax légui deug deug li domaine am la donc monsieur docteur ñoo ngi déglu bu baax ci si limu ci wax ci jeun man nak limu ci gën tiré sama attention moy taf ni ñi def lu melni war nañ yombalal sen nekkine waye yomb nekkine bobu day wa deug yalla yombagul ñoo ngi ñaan nak gouvernement bi mu taxaw ci bay sañu nekkine ci geej gi sañu nekk sañu métier sañu nekk sañu entreprise sañu nekk sañu njabot gën yomba man nañ ka ñu ngi defal ñeneen te gën ñu ko mérité gën ñu nekk patriote gën ñu nekk nationaliste gën ñu nekk nan donc nan lu jappalé ci lool lool dal la sama lu mësi wax kon nak nga tagato rek ndax ñu tax docteur ki timit mo Issa mu daldi tagato mo timit tagato bi mom wessul dila gërëm dila remercier xamni wax deug yalla ya nga liggéey bu reuy ci fi nga tollor di ñaan yalla yit delu ci fi ci yeneen émission te itam nim fi waxtane mu bari ak mu neew yalla na jariñ askan wi amin inshallah isa nga daldi tagato yow tamit ma ngi lay gërëm di la sant di gërëm wa Sahel TV di lancer ben appel rek ndax xam nañu ni yaakar nañu élément yi ak waxtaan biñu waxtaan bu fekke président de la république jot na ci wala comprendre na ni ñi ko waxe amna yaakar ni moli dañu gis ndimbalam dañ gis ndimbalam ci lan comme ni ko aziz waxe yombalal na son nekkine ndax sañu nekkine fa tabarakallah yomba na me man na fi gën yomba wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh jere nga jëf isa diop jere nga jëf abdul aziz jey di bëggé képp ko xamanteni ya ngi tok di sétane sen émission li ci réew mi ci télévision sahel tv ñi ñaan yalla nak ñëwaat indi leen yeneeni thème ci yeneeni place indi leen leneen lu bëss ci biir émission bi di gërëm kokulé def élément yi di sama cameraman bobu di sidati diallo waye rawatina kokulé monté élément yi di khalilou diaw mom timit ñu koy bëggé bu baax di bëggé kokulé di bay jey mom timit ñu koy bëggé bu baax ak kokulé di docteur Moussa Taw ci ki bi ci yitté bi xamni ñu daldi bayyi lepp ñew fekk sinu ngir defal ñu élément yoy le ngir ñu mën ko tégal téléspectateurs yi di bëggé bu baax wa régie di leen jaajeufal kokulé di Abou Bakar Siddiq ak Malik Sy nek ci son bi ñom timit ñu leen di jox di dajé inshallah ba benen yoon di bëggé sama mam nek Darna Im di xadde si di ko def kuku di wax assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh